bokk na ci karaamu sëriñ bi ne bam nekkee ci gaal ga ñu ko yóbbu ca Gabon yàlla da koo tàggatal kilifa ñi amee gaal gi ba mu ñëw mujj dugal ko ci néeg yi gën a baax yàlla tàggatal ko doktooru waa gaal ga moom itam mu ñëw naa ko man day dama laa sopp te lépp loo xam ne sa aajo la rek bëgg naa la ci taxawal dimbali la ci ba tey nee na yàlla fekk benn waxambaanewu nasaraan yàlla def ci xolam bëgg sëriñ bi te fekk mooy ma nga bokkoon ci ñëw amee gaal ga xale nasaraan boobu nag taxaw temm ci di liggéeyal sëriñ bi di ko taxaw ni nga xam ne rek moom la ab murid di mel ci kanam sëriñ bi mujj waxambaane woowu mel ni ab taalibeem daal di ko indi lépp loo xam ne rek moom la sëriñ bi yittewoo wa fii tilka safina ci googee gaal wa fii tilka safina atat fi dikkal na ko baqarat aw nag kaane doo nekkoon na fi safina ci gaal ga turiidu di namm al inkibaaba këpp àll yi ci kawam maanaam dañ ko rek waqaama di jóg kullu ahadin kenn ku ne min ahli safinati ci waa gaal ga yadxak ko di ree fataarat te mu naaw an walis ko moom sëriñ bi bi istillah ci nameelu yàlla ka anna lahaa daanaka da koo ñeel moom nawi aji ni xatan ay laaf walam tura te gisaatee fu ko baax da daak ci gannaaw loolee wala ma nasala ba mu wàccee ani safinati bàyyi ko ci gaal ga mu xarixat gaal ga lab na fil baxari ci géej wala mu waraf ci xamee fut laxaa ñeel ko xabarun benn xibaar baax da daalik ci gannaaw loolee bokkoon ci karaame sëriñ bi ba mu nekkee ci gaal ga nee na daa fekk ñu wut aw nag woo xam ne wu ñu yafal la mu am doole lool we xat-xat ñu jiital na wi nag jëmale ko sëñ bi bëgg mu lor sëriñ bi ñëpp jóg taxaw di seetaan nawaak sëñ bi nawaak sëñ bi waaye sëñ bi ne naka nawa ñëw ba jege si rek daldi ne mes naaw dafa daldi naaw mel ne dafa amee ay laaf te gisaatuñ ko ba tey noonu lañ ko mujje gisee ba tey bokk na ci xar baa xam ne gaal ga ko yóbbuwoon ba mu ko wàccee rek gaal ga daa daldi suux ba tey amaatuñ benn xibaar ca gaal googee ca gannaaw boobee mu suuxee wa min karaamaatihi bokk na ci ay karaamaam annahu naka moom lamma dahaba ba mu demee ila ardil bayaadini jëm ci suufus ñu weex ña muy naari gànnaar yi atatu dikkal na ko ahluha ñooñ suuf sa afwaajan mbir mu ñu ay mbooloo min kulli naahiyatin bàyyi ko ci gépp wàll wa zaaratu te siyaare ko alaamuha xalami suuf sa maanaam kilifa yu mag yaa mag ñu ca siiw ñu ci nekk wa mashaayixuha ak ay sëriñam moom suuf sa min an nawaahi bàyyi ko ci wàll ya al baidati yi aji sori wa tawassaloo te ñu jotliku bii ci daraja moom sëriñ bi ilallahi jëm ci yàlla tabaraka wa taala wa atatu te dikkal ko wa atatu afsibiyaanu gone ya wa nisaaw ak jigéen ña wa axada te jàpp xale yi ci moom al wirda wa kasirun aji bari min ahliha ci ñooñ suuf sa maxa kasrati inkaarihim ànd ak bari seenug weddi wa taanihim ak seenug dëbb maanaam seenug jàmm xalal machaayix yi ci sëriñ sa wa kasrati muhaaradatihim ak bari seenug gaaralante lahum ñeel sëriñ sa wa atatu te dikkal ko alxulamaa way xam ne min kulli baladin bàyyi ko ci bépp dëkk wa araadoo te ñu namm mujaadalatahoo biijoonteeg moom fil mi ci xam-xam bi ak zahiri bi aji fés fa kullama sa'aluhu saa yuñ ko laajee xan masalatin walis masala ya ci dana daal di dikke bi jawaabin ci tontu yabxasu loolu day yen alxasma aji xuloo ja mooy ko bëgg a xuloo ilal inqiyaadi jëm ci womatu
wa tarkil mujadalati ak bayyi bejonte ga wal hindadi ak deung ko ba deungonte ga fa sallamo te ñu deggalal ko bo matu nangul ko wala may takallam di waxut wahidun kenn minhum ci ñoom ba'da talika ci gannaaw lolé bi binti shafatin ci benn baat wa tayaqqanu te ñu wolu ne anna dalika naka lolé huwa mom ba'dul ma'rifati aji selli xamu yalla la manam xam yalla gu ma sëkk gu desul dara rek la ne bokkon ci karaamay sëriñ bi bi sëriñ bi ñëwee gànnaar et gu nekk dañ fa bayiko ñëw diko seet si kilifa yu mag yaa mag ak sëriñ sa bayiko ci gox yu sore sore ñëw diko siyaare di barkeelu ci moom di ñaan yàlla yàlla àggal leen ci darajaam ñu àgg ci moom yàlla gone ak jigéen yi di ñëw ñu bari bari sax di jël wirdu sëriñ bi te mu ne gànnaar moom dañ xamoon ci ñoom mooy rek yàgg jéngat sëriñ ñàkk gëm sëriñ di ko weddeeka teg fële jàpp ne mbirum sëriñ daa wuuteeg sharia loolu moom la waa gànnaar xamoon waaye bi sëñ bi ñëwee ñu bari dañoo ñëw di ko siyaare di jël sax wérdu wi ci moom di jaare ci moom ndax bëgg àgg ci yàlla seen boroom xam-xam yi nga xam ne nag xam-xamu sharia rek lañu xam xëy na sax gëmuñu mbirum baatin dañoo ñëwoon bàyyi ko fu ne di dàggenteeg moom di ko dóor ay masala waaye masala buñ ko wax rek sëñ bi tontu ca tontu loo xam ne day luumloo ka doon laaj du man lu may nanguli ko sëñ bi wax xam ne lii moom tontu lu leer la loo xam ne mënu su caa tegaat dara ñu mujj ñoom itam nangul ko xam ne kii waaye yàlla la joo xam ne xam-xam bii muy wax bu ko yàlla sol la ma di ko nettali waaye du ko ñu mën a jekki di dàggenteeg moom aka di ko jéem a dóor ay lay ñu mujj rek ne pat ku ci àndut ak moom it mujj rek noppi wa kayfa mujaaraatu man naka la rawanteeg koo xam ne futuhaatuhu ay ubbeem rahmaniyatun kojug rahman lañu wa asraaruhu te ay secreem rabbaniyatun kojug yàlla lañu wa anwaaruhu te ay leeram tataxaafaqu dana rafrafi buruquha ay melxatam wala nga ne seeni melxat ñoom anwaar wa xuluumuhu te ay xam-xamam ittasalat jokku na xuruquha seeni reen bil hilmi ci xam-xam ba al haqiqi bay ko jóg dëgg-dëgg wa kayfa itfaa'u nuurin naka la fay ak leer wallahu tamit moom yàlla yuridu moo namal boppam itmaamahu ak matalam wa afaada te mu sotti ala saahibihi ci boroomam xamaamahu niiram wa min kulli xaqiqatin ci bépp xaqiqa wa ana lahu te mu jox ko fawqal matlubi lu kawe lañu sàkku min kulli xaqiqatin ci bépp xaqiqa ci bépp dëgg wa saara te mu mujj huwa moom ak tabiba di docteur ba min daa'il qulubi ci jàngoroy xol ya mu ne ku mel ne sëriñ bi nga xam ne yàllaa ko ubbil bunti yërmandeem ak ay xam-xamam ak ay secretam ci wet gu ne kooku nu ñuy jéem a rawanteeg moom ku amee leer yàlla yoo xam ne day gën di jolli rek amee ay xam-xam yoo xam ne dafa soqi ko ci xam-xamu yàlla bu sell bu wér ba amee leer goo xam daal ci gàttal mu ne su ko fay ndax yàlla ci boppam moo dogu ci leer googu day jolli rek di leeral waaye kenn du ko mën a fay ku yàlla sotti ci moom xam-xam bu ne mu xamal ko ca la ca gën a wóor gën a yaatu gën a daj kapp xamal ko ba xamal ko xol yi rek lay saafara xol yi yonente bi jox ko ndigalul mu wóotu ko ku ne mu dimbali la ba nga mëneeg sa boroom ku mel nii nee na nu ñuy jéem a rawanteeg moom nu ñuy jéem a xëccoonteeg moom mëneesu ko wa kaana nekkoon na hada cheikhu bi ne sëriñ xafidahullah
mutahafidan di aji samonte ala hadami ifsha'i karamatihi ci ñaka siwal ay karamam farubama sharaha baranamu tambali fi hikayati karamatin ci netli ab karama aw ikhbarin wala akhbar bi maghibin ci kumpa ko shifalol mu refon na lo ñel ko an walis ko wanta baxate mu yew fi akhiril hikayati ci mujuk netli ga waxataxate mu dag dalikal hadisa wowe waxtaan hadisin ci waxtaan xeyri wudul mom mu ne señ bi nak dara moytu sax siwal xeyati karama yi nga xamne yalla ko feñalon ci mom léeg-léeg daana tàmbalee netti ab karama wala mbirum kumpa mel ni gannaaw ba da caa bëgg a génn ba jàggale nett li boobee daal koy tax na daana tàmbalee nett li ab karama ba ab secret waaye gannaaw ba mu bëgg koo bàyyi bañ ñu xam ko tax mu jëlalee ko wax leneen shay'un li mbir la han ghaibatihi walis tukkeem ba waalam xamal waffaqana yàlla nu tawfiqal allahu yàlla tabaraka wa taala wa iyyaka ak yow ila ma jëm ci la nga xam ne fii nekk na ci moom ridaahu ngërëmam wa jaxalana te mu def nu min ahli taslimi nu bokk ci ñooñ dëggal ak warmatu ak nangu bi qadaahu ci atem ba anantiqala hada cheikhi naka taxog bi le sëriñ an ardihi bàyyi ko ci suufam sa bi sababi nasara ci sababu nasaraan yi mahdux tiyaarin aji selli ak coobarew la ak tànn la min hu gu tukkee ci moom fala yaxurrannaka bum la wor maa la nga xam ne jaraa daw na mbaa xew na bay na foo digganteem mahum ànd ak ñoom waxadd xaaxada te wëlërante naag allah yàlla ni àndahoo naka moom laa yatasababu du sabablu fii maa ci dara loo xam ne yadurruhum dana leen lor fi dunya ci àdduna kama xaal na mu waxe xafidahu yàlla na ko dolli wattu allahu yàlla waxaan naa ak walis nu bii ci dara jaam xafidahu llahu nag waxaan naa bii noonu ko indee nee na ca mbindum loxoma suñu sàmb bind katabtu bindoon naa fil bahari ci géej ga ni andi naka man laa amul duma tàllal yeddi sama loxo ila nasara jëm ci nasaraan yi xabilil maa yi ñay jaami ndox wattini ak ban lima xalima ngir lim xam ne dafa bind fii nag lamma xalima bam xamee ne lima xalima ngir lim xam ne ànd zalika naka loolee ni amatun xéewal la minallahi gu tukkee ci yàlla an xama bopp xéewle ne alif ci moom bihaa ca moom fa inna zalika naka loolee fii nekk na ci moom iqtidaawun roy billahi ci yàlla wa rusulihi ak yonanteem ya wa ahlil fadli ak ñooñ gëneel ña min awliyaihi ci ay xejjam wa xulamaahi ak way xamam radiyallahu anhum wa nafaxana bihim fa inna allah naka yàlla tabaraka wa taala iddaxat woote na ahlul ishraaki ñooñ bokkaale ga ni ànd lahoo naka ñeel na ko saaxibatan soxna wa waladan ak doom wa ànd yadahoo ak naka loxoom la maxloolat lu ñu ngax la xullat yàlla na nga xeef ay dihim seen loxo walu ay noo te rëbboof leen wa qaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ashaddu nnaasi gën jaa tari nit ñi balaa an ci balaa al amsalu mooy ka gën fal amsalu topp ka gën fal amsalu topp ka gën wa sharhul hadis yi sara hadis bi mooy anna ashadda nnaasi naka gën jaa tari nit ñi balaa an ci balaa al ambiyaaw mooy yonante ya wayal xaqu dana yéeg baa wayul xaqu def di yéegal bihim ci ñoom al awliyaaw wali ya li qurbihim ngir seenu jege minhum ci ñoom nga xoolaat xullat ay di wala inoo nga xool ci jalalay ni day wax xullat ay dihim an fi alil xayraat mu ne duhaun alayhim ba tax ni fi dee ko xullat yàlla nga xëyef ay dihim mu ne day delluwaat ci lu aju ci mbirum sëñ bi dem ngam demoon foofee ca
Gabon mel ne nasaraan yi ko fa yóbbu mu ne na la wóor ne kat sëñ bi bàyyikoo gi bàyyikoo fii dem foofee boo dee xool mel ne tubaab yee ca dëgg-dëgg lu mu taamuloon boppam la li nga gis rek ci zahir noonu sahir saa mooy dem ak sëriñ bi dafa am ñaari sabab bu fes ak bu làqu bu fes mooy bi nga xam digganteem ak tubaab yi waaye ba làqu moom mooy sëñ bi ci boppam dem googu moo ko taamu woon moo ko sàkku woon tax na sëñ bi dafa wëlalanteeg yàlla ci bu wér ne ko duma ñaan yàlla mukk tubaab yi duma defit dara luy sabab seen loru fii ci àdduna moom mi taalif nag dafay indi bayit yi nga xam ne mooy katabtu fi bahri anni laa amul du yët yi mel ni da koo dégg ni moom daal sëñ bi daa wax ne duma tàll sama loxo ci jenn lor jëmale ci nasaraan yi waaye sëñ bi leeraloon na bayit woowu moom la mu ci jublu woon ci lañ ko warlu doon di ko jox ci wàllu xaalis ci weer wu ne tam ko daan bañ leeral na ba tàyyi lam jublu ci ne du tàllal loxoom jëme ci nasaraan yi mooy du nangu seen dara te lu mu jaayante yàlla la du nangu seen dara yàgg nañoo leeral lañ ko daan fay nam ko daan def ak xew-xew ba nga xam ne mooy ci mujjoon xew loo mel ni kon xëy na sëñ bi doon taalif dafa déggutoon xeeti net luy wér yooyu ci gàttal nag moom li mu bëgg a wax rek mooy sëñ bi daawul leen teg yàlla ne lu yàgg-yàgg tubaab yi moom fii ci àdduna du leen ñaan yàlla teg leen musiba du leen yóbbee dara luy nuru lor ndax xam na ni moom lii mu am dem liggéey ñëw ñëpp añ xéewal la goo xam ne yàllaa ko xéewale te mi ngi ko jaarale ci ak am lanteem ak tubaab yi te it fi yàlla jaar ak moom ak noonam yooyu bu wëlbatikoo bañ leen a jàppee dara loola kon da caaroy yàlla ci boppam ak ay yonanteem ak yeneen yi xeej yàlla yoo xam ne noonu lañ defante woon ak seen noon bañ leen a ñaan yàlla bañ leen a yóbbi seen lor fii ci àdduna yàlla ci boppam moo njëkk a def noonu ay jaamam ndax ñi ko daan bokkaale di ko sàkkal moroom di ko wutal soxna ak doom mën naa fayit ñoom fi saasay saasa te defu ko yahood yi wax ñaaw ju ne wax nañ ko waaye taxul mu daldi fayantoo ci ñoom ci njéeméer fii ci àdduna teerante bi nee na woon nit ñi ci kaw suuf ñi ci gën a metti ay tiis ak i balaa mooy ka gën a topp ca mooy rek yonante yi ñooy gën a metti ay balaa ci àdduna buñ jàllee wàll yi nga xam ne ñoo leen di wóotu taxaw seen taxawaay ñoom it ku ca gën a rëy daraja gën caa rëy ak gëmaku mat mel ni sëñ Tuubaa gën caa metti rek ay balaa di la sëñ bi xamoon ba xalaatu mukk ñaan yàlla tubaab yi wala jëmale ci ñoom li nuru jan lor fii ci àdduna si wa sirru secret ba mbóot ma fii daalika ci loolee anal balaa naka balaa muqaabilun aji tolloo laak ba aji jàkkaar loolaak li ni amati ñeel xéewal faman kaana ku nekk minhum ci ñoom ni amulillahi xéewali yàlla kasiratan di aji bari xale yi ci moom kaana nekk balaa uhu balaam ashad di gën a tar qaalat dimyariyu qad yajhalu amaana bu dana réer dana ñàkk a xam baadu naasi lenn ci nit ñi fa yadunnu te muy jorot ne an shiddatal balaa i naka tarug balaa wa kasratahu akuk bareem innama tanzilu naka dana wàcc bil abdi ci jàmba li hawaanihi ngirug doye deem ngirug ñàkk solom fa yàlla wa haza te lii laa yaquluhu du ko wax illa man rek koo xam ne ma gumbaal na allahu yàlla xalbahu xolam fa innal xabda naka jàmba
yubtala def na ko nattu ala hasabi dinihi ci kam diineem. qala Sufyan at-Tawri laysa bi faqihin du aji dégg diine dëgg-dëgg man koo xam ne lam yaudda kontewut wàññiwut la waaye mooy kontewut maanaam jàppewut al balaa balaa niamatan muy xéewal war raxaa mu jàpp yaatug dund ar raxaa bi fi yolom rek waaye mooy neexug dund shiddatan muy ab tartar mu ne secret bi làqu ci noonu yàlla def nga xam ne ku gën a baax gën a bari ay nattu mooy nattu bu ne rek xéewal la gu làqu ca biir ku yàlla gën a bëgg gën a na mu ci mu ay yiw nara gën a baril ay ndamam ak i jalooreem ak i tuyaabaam faaw rek ay balaam te daldi gën a tar gën a bari gën a tiis mu ne nag ñaan ci nit ñi xëy na seenu ñàkk xam tax ñu defe ne ku yàllay teg tiis yu mettee ki balaa dalaa tegul fenn mooy dangaa doye di fa moom yàlla di ko yàlla tegul fenn moo tax mu lay def loola te mu ne loolu nag safaanoo naag la am koo gis muy wax loolu yàlla daa gumbaal xolam amul gis ci su xol tax rek muy wax loola ndax jaam bu nekk na ko addis ba indee boroomam da koy nattoo kem na diineem dëgëre bu dee ko am diine ju dëgëre dëgër rëy pas-pas nattu ba tiis lool rëy lool bu dee koo xam ne itam pas-pasam dëgërewul noona it nattu ba noona lay tollu du dëgëre noona kamaruya han Mus'ab ibn Sa'd han abihi qala qultu ya rasulallah ayu an-nasi ashaddu bala'an qala al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal fayubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi fa in kana dinuhu salban ishtadda bala'uhu wa in kana fi dinihi riqqatun ubtuliya ala hasabi dinihi فما يبرح البلاء بالحبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه خطيئة. سفيان الثوري قراني كلون كسيو سيوتي خم خمت وان lépp lu bokku te yàlla gannaaw ak doyloo yàlla daana wax ne ka xam dëgg-dëgg bu ko yàlla nattoo tey jàpp ne nattu bi xéewal la ca dëgg-dëgg du nattu bu ko yàlla defalee ak yaatu dund nag mu jàpp ne loolee nag ca dëgg-dëgg mooy tiisoo mooy la mata mooy lool bala koo neexit waag yaatu dund ga di yóbbee lu ko tee maneek yàlla boroomam waxaddu bu tuliya nattoof na xalqun mbindeef kasirun yu bari min awliya illahi ci xeej yàlla yi taxala bi anwaa'il balaa ci xeeti balaa wal ada ak lor fa ba'duhum lenn ci ñoom xobisa te jéef na ko wa ba'duhum lenn ci ñoom qutila rayef na ko wa ba'duhum lenn ci ñoom nufiya daqeef na ko fa inna amiral mu'minina naka buurub julit ña Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu qutila rayefoon na ko mazluman mbir mu muy ko ñu tooñ taxalat tàbbi woon na alayhi ci moom jamaaxatu mbooloo minal fajarati ca saay sa wa qatalatuhu tañu rey ko zulman ci ak tooñ wa udwaanan ak ci ak jalgati wa kazalika naka noonu amirul mu'minina buurub julit ña Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu wa waladuhu ak doomam ja al-Husayn wa kadhalika naka noonu Abdullah ibn Zubayr qatalahu rey na ko al-Hajjaju Hajjaj wa salabahu te mu salab ko bi makkati ci makka al-musharrafati ma di muñ teral wa sayyidu taabihina sangub way topp sahaaba ya
te mooy Sa'id ibnul Musayyib. Sa'id ibnul Musayyib julida dooreefoon na ko bi siyaat ci ay yar fi ayaami Abdul Malik ibn Marwan. wal imaamu ilimaan ba Abu Hanifata joxe la defeefoon na ko fi sijni ca kaso ba. wa tuufiyata faateef ko fii ci moom xala xadami qabulil qadaayi ci ñàkk nangu faloo atte ba maanaam féetiwoo mbirum atte. wa aalimul madinati borom xam-xamu madina ba imaamunaate mooy sunu ilimaan malikun jurida futteefoon na ko mooy sunu woon nañ ko min siyaabihi ci ay yéreem wa doribate dooreef ko bis siyaati ci ay yar xatan xalaxat ba summiku yedduhoo loxoom min katifi ca mbaggam ma. wal imaamu ilimaan ba ahmad ibnu hambal joxi la defeefoon na ko fi sijni ca kaso ba wa doribate dooreef ko bis siyaati ci ay yar xata xusiya ba muureef xale yi ci moom waaye mooy rek ba mu àgg ci xam yi ñuy xusiya xale yi rek muy xam na xalaa an yaqoola ci kaw bëgg mu wax bi xalqil quraan yi ci bind al quraan maanaam ci ne al quraan mbindeef la ci mbindeefi yàlla yi. mu ne boo weesoo yonante yi bari na ci saxaaba yi rek wàllu yi ñoo xam ne yàlla nattu na leen teg leen ay xeeti balaa ak lor yu tiis a tiis. am na ca ñu ñu tëj bañ dee ca kaso ba, am na ca ñu ñu rey, am na ca ñu ñu dàq génne leen fa nekkoon yóbbu leen feneen te sañ ñu ko bañ. bu njëkk a tudd ci saxaaba yi ñetteelu xalifay jullit ñi Usmaan ibnu Affaan dañu ko rey, am mbooloo ñoo gaw kër ga gaw këram diir bu yàgg-yàgg fexe ba dugg ca biir rek wëlbatiku rey ko noonee ci tooñ. al imaamu Ali it xam nga ne Abdurahmaan ibnu Muljam mooy ka ko rey. doomi Aliyu jooju nga xam ne mooy alxuseynu te bokk alxasan seen yaay Fatima mi doomi yonante bi moom la ñu rey foofee ca Karbala rey gu metti gu tis googee moog góor ñi ànd nag moom. Abdullah ibnu Subayr yaayam mooy Asmaawu mi doomi Abi Bakar ku ràññi ko woon la ci ak njàmbaar ak fanaanee julli guddi ak yendoo woor bëccëg. yàlla nattoo ko rek alxajaaj ray ko dagg ba yónnee ko xalifa ba fab nag la des ca jëmm ja def ko li ñuy wax salab mel ne ku koy yeew ci garab aj ko yeew ko ñu koy romb rek di dem ak dikk mu yàgg lool ba ndeyam Asmaaw dem ci xajaaj naa ko waaw xanaa kee nga ajoon ba léegi moom wàcc ko jot na. yaayam da koy wan ne ko xanaa soxal war naa sedd léegi war nga koo mën a wàcce ñu yóbbu ko suuli ko bi mu doy doy war. ba tey ñi ñuy wax attaa bi xoona mooy ñi gis lu yonante te gis ña ko gis mooy gis saxaaba ya tibbe ci ñoom kacarañu koon loolu dañ koy wax sangub gaa yooyu koy wax Saïd ibnul Musayyib jamono yi Abdul Malik dóor nañ ko ay dóor yu méttee métti fekk booba gouverneur ba toogaloon Abdul Malik moo bind Abdul Malik ne ko waa Madina day nangu nañoo jaayante waaye Saïd moom ni nga wute jaayante. Abdul Malik ne ko da nga koy xupp ci jeesi ba xam dana nangoom déet bu nanguwut nag bu nanguwut na nga dóor ko ay yar ba noppi wër ak moom marché Madina ñëpp di ko gis. gouverneur bi daal def noonee xëy na xupp na ko ci jeesi nanguwut daal di koy dóor noonee ay yar ba noppi wër ak moom marché Madina. al imam Abu Hanifa xam ne bokk na ci borom yent ngir yu siiw yi daj àdduna boor ba da ko bëggoon a fal ab àttekat te booba kat àtte ni mu neexe ak ni mu rëy daraja ak ni mu bare alal waaye mu gàntu ndax ragal ëllëgam ca alaxira lu ne kooka def na ko mu bañ mu mujj tëj ko kaso
ca kaso ba fa la nekk ba nam génne àdduna fa la faatoo ku ñu wax Abu Jaafar al Mansuur moo doon xalifa ci yooyu jamono moo ko bëggoon a fal mbirum àtte mu bañ mu dogu ci mu bañ mu tëj ko kaso ñu di ko dóor am nañu ne sax da koy jox tooke mu naan tooke jaa ko taxa faatu noonee ca kaso ba sunu ilimaan jooju muy al imaam Malik ba tey nee nañ Jaafar ma nekkoon gouverneuru Madina moo ko dóorlu woon ay yar ba loxo la summikoo ca mbagg ma la ko waral mooy nee nañ daa ubbee woon maa nañ ko laaj lu aju ci ku ñu forcé ba mu fase ndax fase ma dana dal am du dal mu ne fase ma du ko war du dal am ñu ne la ko waral kay mooy dañ ko laaj mu ne nit buñ ko forcé ne ko faaw nga jaayanteeg xalifa bi mbaa ki fi teewal xalifa bi ba loolu tax ko jaayante it jaayante ga waru ko ndax dañ ko caa forcé ñu ne loolu ci la ko Jaafar moom mere nag ba woo ko di ko dóor ba loxoom loolee summi ko ca mbagg ma ba noppi nag mu wax ñu wër ak moom siiwal ko ci dëkk ba ba ñëpp xam li mu def al imaam Ahmad ibnu Hanbal ku siiw la moom it kenn la ci borom yenti ngir yi ci jamonoy al Maamoon dane woon na ñëpp gëm ne alxuraan bindeef la ci mbindeef yàlla yi borom xam-xam ya doon gàntu mu daal leen cee forcé ba ñu ëpp ca ñoom nangu loolu waaye nag Ahmadu mi moom ak ñu néew a néew ñoom ñoo gàntu rek sax ca seenu gàntu al Maamoon bëgg na koo sonal waaye laata mu koy sonal rek far faat moom Maamoon ka ko wut nag muy al Mu'tasim moo ko indil coono bu méttee métti di ko dóorlu ñu koy dóor ba nga xam ne dadaa àgg ci xëm ba mu àggee nag ci ñu ragal ne day faatu lañ ko door a bàyyi mu dem waaye dañ ko daan dóor ba nga xam ne daal day xëm ba ñu ragal ne li du ko jig ba ñu àggee nag ci ragal mu faatu nag ñu door koo bàyyi waaye nag moom gannaaw bi yàggaat na fi amaat na fi ñaar fukki at ci gannaaw loolu wa abu abdillahi al buxaariyu nufiya dàqee foon na ko min baladihi ca dëkkam ba buxaara warama sànni woon na it ahlul maghribi waa maghrib abal hasan assadiliya bi zandaqat ci ak zandaqa wal ilhaadi akuk jeng ci pas-pas wa axrajuhu te ñu génne ko min al maghribi mu bàyyi ko maghrib ila misra jëm misra wa dunnuun al misriyu uxrija génne foon na ko min misra ci misra maxluulan muy ku ñu gëx ku ñu ceene ila baghdad wa axraja génne woon na ahlul maghribi min maghrib al imaama ilimaan ba an naabulusiya min al maghribi ila misra jëm misra muqayyadan mbir mi ku ñu tënk ku ñu jéng fa uxlisa te jàppeef ko wa sulixa te feeseef ko mooy ni ñu feese lu ñu rent rek bëgg a tàggale der baag yàpp wa xayyan mbir mi aji dund wax wate moom booba yaqraw ma ngay jàng alquran bi tadabburin ànd ko seetantal wa xushuin ak ragal yàlla wa xushuin wa kadalika naka noonu foy la defeef bi nasimi yi ci an nasimi yi bi xalaba ci xalab dafa jàll ci ñu baax ñi yàlla na tool mu ne abu abdillah al buxaari yi moom nga xam ne moo taalif saxiixul buxaari yi dañ ne gannaaw alquran moo gën a wér ci téere yi kilifa ga da ko woon ne ko andil ma sa téere boobu andil ko sa bopp dëkkal ma ko mu xamal ko ne ko xam-xam dañ koy fekk si waaye moom du dem di fekki keneen mu daal di koy xawal mere ca loola ba mu déggee nit ñi wax naa nag buxaari yi de nee na baati alquran yi mbindeef la dafa dégg nit ñi di wax loolu rek mu daal di xam ne kon am na fu mën a jaar ba dal ci kawam
daldi wax ne kon nañ ko génne ñu daldi koy génne moom al Bukhari mu ne itam sëriñ bi tudd Abul Hasan as-Sadiliyu nga xam ne moo taalif al muqaddamatu al hizziya tey boroom wirdu Sadiliyu woowu waa Maghrib dañ ko tuumaaloon ne ko da ngay woote lislaam waaye ak kéefër moo nekk ci yow doob jullit jàpp ci loolu ba génne ko mu ñëw Misra sax foofu la taalife al muqaddamatu al hizziya boobu ba tey ku ñu wax Dunnun al Misri kilifa gu baax la woon waaye moom it dañ ko génne woon Misra bi ab dëkkam ceene ko dàq ko yóbbu ko Baghdad ba tey al imam an-Nabulusi ku ràññu ko la woon noonu lañ ko dàqi foofee ca Maghrib jéng ko jëmale Misra ba mu demee nag foofu lañ ko jàppe di ko fees ni ñuy feesee ab gàtt te fekk boobu deewut waaye boobu lépp moom mi ngi jàng alquran di ko seetantal di ko teewlu di yëg màggaayu boromam nee nañu bañ ko bëggee fees te muy dund ab yahood lañ woo yahood ba jàpp ko tàmbali koo fees noonee dégg muy jàng rek alquran yahood bi ne ma yërëm ko baa ko feesee fees ba tolloog xol ba rek ma far ko dëbbu paaka ba ndax mu faatu benn yoon noppalu noonu la ko def nag mu daldi faatu ba tey ku ñu wax an-Nasimiyu Himaduddin Aliyun an-Nasimiyu moom it ci suufiyanke yi gënoon ràññi ko ci mbirum way ci langu waa Turki yi ci la bokkoon moom it noonu lañ ko reyee rek foofee ca Halab lañ ko reyee wa qaala Aliyun al-Qawaas rahimahullahu taala laa yastafi du tànn alxaqu yàlla taala xabdan ab jaam xataa tatahazaba mbate dajaloo xale yi ci kawam shayatinul insi seytaane yi nit wal jinni ak jinne wayar mu naxoo teñ koy sànni bi zóori ci ak neen wal buxtaani aku dóor fa ida nafarat ndem fañ na nafsuhu bakkanam minal xalqi ci mindeefi wasaarate mu mujj laa yarkanu du jeng ilaa ahadin jëm ci kenn minhum ci ñoom istafaahu kon tànn ko allahu yàlla taala Ali al-Qawaas nee na woon balaa yàlla tànn ab jaam def ko muy waayam bismillah dana sotti ci kawam xeeti seytaane yi nit ak xeet seytaane yi jinne ñu ko yàq lu nekk di ko dóoral lu nekk su ko defee nag mu daldi xat moom jaam boobee ba suur mboolem mbindeef yi yank yàlla yi kese su boobaa nag yàlla daldi koy féetewoo def ko dëgg-dëggi jaamam bu mu taamu yàlla daa fiir lool bëggul bokkaale kenn mbaa lenn ci xolub ab jaamam moo tax nag ku mu bëgg a waayoo faaw mu xatal la ci xëpp nit ñi sa kaw ñu la yàq lu nekk ba sam xel du nekk ci kenn ci ñoom mu door laa féetewoo nag ngay waayam wa qaala saahibu xaraishil bayaan fi xaqaiqil quran xinda qawlihi taala fallazina ña nga xam ne haajaroo gàddaay nañu wa uxrijoo te génneefoon leen min diyaarihim seeni kër wa uudoo te loreef leen fi sabili sama yoon al aaya mottali laaya ja ma nga tolloog téeméer rek juróom-ñeent fukk ak juróom ci alu Imraan innal xawma naka nit ña ida lam yaduuqu ndeem mosuñu maraarata adal munkiriina wextanu lori way weddi ña lam yabluxoo duñ jot xaqaa'iqal iltijaari dëgg-dëggi wéeru ga ilallaahi taala wal firaari ak daw ga ilahi jëm ci yàlla
fa idaul abdadi lorub non ya yuhayiju dana jaqi al awliya waliya ila maqamil ghayzi jëm ci maqamab mer wa dayxi sadri aqatu dënn wa dhalika te loolee maxallul imtihaani mooy barabab nattu ga minallahi taala li kawni ghayzi adal munkirina ngir wan merum lorub bay weddi ña nitan fatiha ngir mu ubbiku ba xade dhalika naa loolee abwaabul xitaabi bunti wàqante ga wa safail basti ak selluk tàlliga ba tàllal ga boroom xaraisul bayaan fi xaqaiq quran bam tolloo ci laayab fallasina haajaru wa uxrijoo min diyaarihim fekk moom dafa tafsir bu xaw a doon teg waxi waa sofiye yi tafsir bu junj nee na su boroom day junj foofu ne ay gaayam day xam ci ñoom ne su leen boolewut ak ñu leen di weddi ñu leen lor ak mettital ak xatal lam bëgg ci ñu wéeru ci moom yank ko moom yàlla rek day daal di jafe loolu mooy tax xatal ga muy xatal ñu leen ji nga taka weddi ñu leen di xatal ak dóoral ak teg baat yu nekk nattu la rek bu leen yàlla y nattu ndax bëgg ñu fàtte lu may yàlla dem ba duñ xajooti ku may yàlla ndax ñu dem nag ba gisatuñ lu may yàlla yàlla nag ubbi leen buntam di waxanteeg ñoom def leen xarit def leen ñu di ay soppeem yoo xam ne léeg-léeg mu jëflanteeg ñoom ci jalaal léeg-léeg mu jëflanteeg ñoom ci jamaal wa qaala acheikhu zarruq radiallahu anhu ma zaharat feeñut xaqiqatun benn xaqiqa xatt mukk fil wujudi ci mbindeef yi illaa qoobilat ndare bu ñu jàkkaarloog moom bi daawaa ci ab woote misliha bu mel ni am kemam wa idxaalima ak tàbbal loo xam ne laysa minha jër mi bokk ci moom xaleha ca moom wa wujudi takdibiha ak amuk weddeem kullu dalika loolu lépp boo ko gisee li yazhara ngir mu feeñ fadlul istizaari gëneelul jagoo ga bihaa ca moom wa tabiina ak ngir na bir xaqiqatuha dëgg-dëggam bin tifaa'i muhaaridiha ci dàquk aji mën a gaaralanteeg moom fayn saxu tey man suuxal allahu yàlla maa la nga xam ne yulqi dana ko wacc a seytaanu seytaane su ma yox ki mu topp dana xereñ allahu yàlla ayaatihi ay laayaam ma nga ca suratul xajji laay ba tolloog juróom fukkeel walil waarisi ñeel na aji donn ja nisbatun ak askan minal mawruus ca kañu donn wa ashaddu naasi te gën jaa tari nit ñi balaa an ci balaa al ambiyaaw mooy yonante yi fal amsalu topp ka gën fal amsalu topp ka gën zaroox yàlla na ko yàlla doole gërëm nee na lu yàlla feeñal muy dëgg gu wóor te bëgg ñu xam ne mooy dëgg te jàpp ca di jekki-jekki rek daal di koy taxawal ñëpp xam ne mooy dëgg faaw rek mu am luñ koy dendaleel loo xam ne mën nañoo niroo te duñu benn su ko defee yàlla nag bëgg gi bëgg a leeral ne lii mooy dëgg lee du dëgg dana tax mu bàyyi leen ñu bësante ab diir jàmmaarloo ab diir ba mujj nag moom yàlla ci boppam mu leeral ne leekat mooy dëgg lee du dëgg ñëpp xamee ko ci jaar-jaar yi nga xam ne ca la ñu jaar ba agsi foofa mel ne ab yoonam sax bu ko yónnee muy woote seytaane itam day làng ak moom di woote ab wooteem mbir yi mën naa dem ba jaxasoo waaye yàlla dana mujj rek la seytaane doon jeqee ko jéem a saxal mu toppale ko leeral ne leekat caaxaan la du dara ku jàpp xam ne jàppoo ci dara lii sama waa ji ma yónni di woote nag mi ngi nii mooy dëgg
ku ci jàpp yaa ngi ci sama yoon ku ci jàppul jàppoo ci dara ndegam nag noonu la yàlla def yonante yi wala yi nga xam ñoo doon yonante itam noonu la faaw rek ku doon jëmm faaw la nga doon ci moom feeñ ci yow moo taxit ni yonante yi di gën a mettee ay balaa gannaaw buñ jàllee kon wala yi ku ci gën a baax gën a metti ay balaa ka ca gën a baaxaat mu tegaloo noonu rek di wéy wali kulli nabiyin ñeel na bépp yonante wa siddiqin akub dëggalaa kon xadduwun ab noon ba aadam xadduwuhoo noonam ba iblis mooy iblis wa daawud xadduwuhoo noonam ba jaalootu wa ibrahimu xadduwuhoo an numroodu wa muusa xadduwuhoo firawnu wa sayiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam xadduwuhu abu jahlin wa xayru aku bokkut abu jahl min kuffaari qurayshin ci yéefay quraysh yonente bu ne ak waaju baax ju ne faaw yàlla sàkkal ko ab noon boo ko seetloo aadama iblis moo doon noonam daawud nee na jaaloot moo doon noonam ibrahim numrood moo doon noonam muusa firawna yonante bi abu jahl ak ku mel ne moom ci ña nga xam ne ñoo ko doon weddee ka sonal wa kaana nekkoon na sayidi sama sang abul hasan as-saadiliyu yaqulu lamma alima ba xamee allahu yàlla xazza tedd na wa jàllate mu màgg maa la nga xam ne sa yuqaalu xalsat naa deefi ko wax fii haadihi taifati ci bile kuréel xalaamaa ci la nga xam ne sabaqa jiitoon na bi ci moom alxilmu xam-xam ba alqadimu bay aji jiitu